moom ngay am noonu Béton Armé moo fi jàkkaarloog Aliou Sokhou Béton Armé moo fi jàkkaarloog Aliou Sokhou combat bi dem na waaw waaw Aliou Sokhou face à Béton Armé Aliou Sokhou mi ngi dox ci kawam Béton Armé mi ngi reculé Béton Armé écurie Diamaguène Sicap Mbao face à Aliou Sokhou attention dugal na coup attention essence de coup dooral ma door waaw waaw Béton Armé face à Aliou Sokhou Béton Armé face à Aliou Sokhou combat bi dem na Aliou Sokhou mi ngi dox ci kawam Aliou Sokhou moo ñu woon ginnaaw noonu moo ngeem lu jaune ak lu rouge waaw waaw Béton Armé moom moo takk couleur bu rouge bi ci bopp bi attention waaw waaw arrêté le combat bi monsieur l'arbitre waaw na leen ci digg géew bi waaw Béton Armé face à Aliou Sokhou comme ni ma leen ko waxee sama gars yi boobooy troisième combat de la soirée Béton Armé moo jógee écurie Diamaguène Sicap Mbao Aliou Sokhou moo jógee écurie Bawol Mbooloo waaw Baleer nee na ko na tey waaw combat bi dem na combat bi demaat na Béton Armé face à Aliou Sokhou attention Béton Armé face à Aliou Sokhou waaw attention Béton Armé dugal na coup bu dal léegi Béton Armé dugal na coup bu dal attention Béton Armé Aliou Sokhou waaw Béton Armé Aliou Sokhou arrêté na combat bi lu xew avertissement Béton Armé lu mu def lan la def avertissement Béton Armé sifflé war na génn na seen diggante monsieur l'arbitre sifflé war na génn na seen diggante Béton Armé face à Aliou Sokhou Béton Armé face à Aliou Sokhou attention Béton Armé face à Aliou Sokhou waaw Tapha Tine ñëw na ndeysaan Talfa Mbaye mooy bëree Tapha Tine ñëw na attention Béton Armé face à Aliou Sokhou Béton Armé face à Aliou Sokhou waaw attention gauche droite talonné Béton Armé face à Aliou Sokhou waaw dugal na coup Béton Armé dugal na coup Aliou Sokhou Béton Armé Béton Armé Aliou attention rofoon nañu Aliou Sokhou jëli na ko rofoon nañu Béton Armé mi ngi dugal ay coup waaw aleykum salaam jàmm ci yow baay jaajëf Béton Armé face à Aliou Sokhou waaw attention waaw
Béton Armé face à Aliou Sokh. Béton Armé face à Aliou Sokh, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Bëre nañu 5 minutes. Bëre nañu 5 minutes, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps, monsieur l'arbitre sifflé na génn na seen diggante. Deuxième mi-temps, Aliou Sokh moom mooy am loolu moo ñu woon ginnaaw. Béton Armé moo jàkkaarloog ñun. Écurie Bawol Mbooloo, écurie Diamaguène Sicap Mbao. ñoom ngay am noonu. ñu ngi léewtoo, attention, dugal na ko génnaat. Dugal na ko génnaat. Aliou Sokh face à Béton Armé. Troisième combat de la soirée, ñu ngi ci deuxième mi-temps. ñu ngi ci deuxième mi-temps. Waaw waaw. Attention, jëli na ko. Jëli na ko Aliou Sokh, jëli na ko. Béton Armé bloqué na ko. Waaw waaw, ñu ngi bëree. ñu ngi bëree. Waaw waaw. Le derby Diamaguène ba le derby fan ak fan la Diamaguène Bawol. Diamaguène Bawol la. Ah. Waaw waaw, le derby Diamaguène Bawol la. Attention Aliou Sokh, Aliou Sokh nag ci victoire la jógee ah. ci victoire la jógee diggante mag Ama Malika numéro 2. fii la woon à l'arène nationale Aliou Sokh. Waaw waaw. waaye kii du mbay kii du mbay yaa la ñuy topp. Waaw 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 waaw. Deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps Aliou Sokh moo ñu woon ginnaaw noonu Béton Armé moo jàkkaarloo ñun. mbaa combat bi du jeexee ci nul. mbaa combat bi du jeexee ci nul. arrêté na combat bi. arrêté na combat bi lu xew. Béton Armé daa blessé. Béton Armé daa blessé. Sali nee na foog mu dem naani soow. foog mu dem naani soow ak Sali moo ko wax de. man dama ne kii day faju ji demul naani soow. day dem faju ji ndeysaan. daa xeex ba blessé ndeysaan. ndeysaan. mi ngi noonu monsieur l'arbitre sifflé waat na. Béton Armé dem na ci médecin bi ñëwaat. Béton Armé ci boppam moom moo blessé woon dem na ci médecin bi ñëwaat. mais nag léegi temps bi jeex de. deuxième mi-temps léegi temps bi jeex. Aliou Sokh face à Béton Armé. Aliou Sokh Béton Armé. jëli na ko mooy na tànk bi la jëli woon. Béton Armé tànk yi la wëri woon ci suuf. wa Aliou Sokh da ko bloqué. Béton Armé Aliou Sokh. waaw waaw. Béton Armé face à Aliou Sokh. Béton Armé face à Aliou Sokh. Attention. Waaw. Aliou Sokh Béton Armé. Waaw. jaar combat national Aliou Sokh moom moo féete ndale Béton Armé moo ñu woon ginnaaw Aliou Sokh moo jàkkaarloo ñun Aliou Sokh Béton Armé moo ñu woon ginnaaw Aliou Sokh moo jàkkaarloo ñun troisième combat de la soirée Aliou Sokh moo jàkkaarloo ñun Béton Armé moo ñu woon ginnaaw léegi deuxième mi-temps troisième combat donc ci deuxième mi-temps waaw Béton Armé Aliou Sokh
waaw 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 combat bi yàgg na léegi temps bi jeex attention Béton Armé attention Aliou Sokh waaw waaw léegi temps bi jeex léegi temps bi jeex léegi temps bi jeex waaw waaw léegi temps bi jeex léegi temps bi jeex Béton Armé face à Aliou Sokh Béton Armé face à Aliou Sokh waaw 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 arrêté na combat bi temps bi jeex na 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 Aliou Sokh Béton Armé Aliou Sokh vainqueur Aliou Sokh vainqueur de Béton Armé Aliou Sokh am na ndam ci Béton Armé combat bi jeex na Aliou Sokh vainqueur de Béton Armé waaw waaw jeex na